bismillah barke borom Tuubaa kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen suñuy mbokk taalibe bi ñu seqal daara ji ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax ndongo li di àddu Mademba Diagne lañ koy wax nekk ci daara ji daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax dama leen bëgg a jox information boo xam ne dafa wàcc daara ji te mu concerné ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji te bokk ci daara ji dañu fi jot ñaari convocation yoo xam ne dafa am ci ñaari kilifa yi ñoo xam ne dañ leen a convocation yooyu dikk la jógee ñu war a présenté wu dem wuy ji procureur de la république kenn ki lundi la war a dem lundi le 13 keneen ki mardi muy le 14 dama koy wax mu leer nag ndax du lu ñuy nëbb ndax ñun ñëpp ñoo bokk daara te ñooñu représentation bi ñuy def ñun ñëpp la ñuy représenté ku ñuy wax Ablaye Diaw moom mooy wuy ji le 13 le 14 jëwriñ sëñ Mbacke dem wuy ji bi ñu laajtee nag waa dikk kan moo indi lii dañu wax ku ñu wax Omar Ndiaye la ñu wax moom lañ tudd ne moom moo convoqué gars yi xam naa nag collectif bi la ndax tudd na ba tudd collectif bi mooy collectif Omar Ndiaye Modou Sarr Modou Joxaane Abdou Dieng Mayasing ak club yu mbucar yu sew sewaan yi xam na ñooñu ñoo convoqué daara ji ndax ñii ñu convoqué daara ji lañ convoqué pour que yéen ngeen déggee ko noonu xamee ko noonu xam ni mobilisation la laaj maa ngi sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi Ndakaaru wala nga nekk feneen foo mën a ne te nga mën a teew lundi ci ginnaaw Ablaye Diaw na nga ko def mardi na ngeen teew ci ginnaaw sëñ Mbacke loolu moom ñaan naa leen ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa convoqué nañ leen 10 heures à partir de 10 heures si suba la convocation yi petit tribunal ñu war a jàkkaarloo procureur loolu pour seen information la léegi nag œil pour œil bi dafa commencé dent pour dent bi dafa commencé ña la ñu tuddee waa roq bi bu kenn waxati seen i mbir fii parce que du yéen a leen jàppe ay mbokk taalibe bi waaye ñoom ay noonu lañ leen jàppe ak ay profitard la ñu doon ay profitard ay mag yu xubidaas la yoo xam ne dem nañ ba seen dee moo leen dese dee waaw moo leen dese ñuy tàngal ay xolu murit saarex yoo xamante ne jàmm rek la ñu bëgg ak dox ci liggéey sëñ Tuubaa ñuy tàngal seen i xol bu leen kenn mayeti dara loolu moom amatul fii maslaa ak ku doon waxi maslaa ak waxi musulman yooyu na nga ko téye waaw na nga ko téye maa ngi mala ko sa kër fii bu ko fi kenn waxati waaw parce que gis ngeen ni ñuy def toll nañoo ak ñun foofu di jël nit ñi naan dañ leen yóbbu ay tribunal ak kan moo am jot boobu bisimilah nan leen ci dem information boobu laa leen bëggoon a jox ngeen xam ko